jërëjëf mbokku téléspectateur yu la Bantamba TV mbokk ñu ngi leen di nuyu amaan nañu mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV une télé une vision mbokk yi saa su ne ñuy bëgg leen takk yéen ci wàllu làmb saa su ne lépp loo xamante ni di ngeen koy bëgg dañ leen koy jox ci biir Bantamba TV mbokk yi tey ñu ngi Pikine tey ñu ngi fi nga xamante ni nii yàgg naa dal ay ndaanaan ay champion yu bëri yoo xamante ni ñu ngi biir Pikine tey foofu la ñu dugg Pikine mën na ko wax te waxoo arène nationale bi arène nationale baa ngi nii yéen a ngi koy séen mais nag bu ngeen gisee lii lépp ngeen xam ni le 20 avril bis la boo xamante ni àddina ak lu làmb ñëpp a ngi koy waaj ndax kan ki woote ci làmb la bokk ki woote yàgg a sonal wala yàgg a sonn ci ay mbër yoo xamante ni nii ay ndaanaan lañu muy Pape Sarr lépp loo xamante ni bëgg na ko ci wàllu làmb war nañ ci mën a jàpp teg ci loxo ba mu réussir tey moom moo woote bisu le 20 avril incha allah ci diggante ki nga xamante ni nii moom mooy Bébé Birahim ak ki nga xamante ni moom mooy Zal Bambay mais nag am na ay combat yu am solo yoo xamante ni ñu ngi ci biir parce que su ma la nee Boy Balde nga xamante ni mënoo ko wax te waxoo Fodé Doussou Ba nee nañ la ca maam sa ta koy yor waaye moom ak kan la Dugaar Pël mook Dugaar Pël la mais ni ñu koy defee nii ci Boy Balde noonu lañ koy defee ci yeneen mbër yi nga xamante ni nii ñoom ñoo war a bëre bisu le 20 léegi lex laa ci àndal mais da ngeen am Pape Sarr tamit aussi mu wax bisu le 20 incha allah nan la nar a waajee maa ngi lay siyaar ndaka mbig mi baam nga jàmm tawfeex rek mais siyaar naa la siyaar alhamdulilah yal na yàlla dolli jàmm ak sutura ak tawfeex ak yox si barke alxuraan kontaan nañ bëgg nañ gis nañ seen taxawaay yu ñaanal mbër yan na ko yàlla defal jàmm ak tawfeex defal ko ndam si barke alxuraan mais damaa ñëw fekk leen ngeen toog mu mel ni combat bi am na fu mu leen toll waaw combat bi moom macha allah moom da seeta suñu baxen moom barke rasulullah lu waral loolu xeex rek gañe rek barke Khalifa Malick kan mooy Boy Balde xam nañ ko yëpp xam nañ ko fii ba Europe xam nañ ko barke Khalifa Malick yan na ko yàlla defal jàmm lu ma nax si moom day xeex day bëre mais mën ngaa wax xeex te waxoo Dugaar Pël man dégguma bël waaw Dugaar ki muy bëreel waaw ba tey waa dama ne comme man nu mën a expliquer nii rek waaw ma waaj bi ñu jàkkaarloo soo nag defal bagage ku koy defal bagage Badara dégg nga loolu neen na koy defal bagage ba léegi mais mbër mi ngi ci téléphone bi Dame Ndeye maa ngi lay nuyu maa ngi nii baam nga jàmm ay sant bu wér yéen a ngi waajal gis ñu waaj nañ bu yàgg waaw ñun ci côté xeex ci côté bëri non ñun lépp ñun xam nañ ko ñu àndal waaw kii suñ ko waxee wàllum xeex yàpp nañ ko billaay wallaay si loolu la juddoo yow tamit kii bu doon ay ragal wallahi sim dañ koy dóor ok mais dafa mel ni combat bi daf leen a ñor non trop waaw les temps nag combat bi la ñu wane suñu bopp bu jeexee jeex na bu jeexee jeex na dégg nga loolu de bu jeexee jeex na ñu jëlaat keneen avant ñu ñëw ci Boy Balde mbër maa ngi lay nuyu waaw ñu ngi lay fay waaw di leen déwénati di leen baalu ak di leen balaax di ñaanal suñu grand frère Badara yàlla na ko yàlla may ndam ak képp ku nekk Pikine ak képp ku nekk écurie Falaye Balde waaw di ko ñaanal ndam nag lu sedd guy parce que jàmbaar la waaw lamb ji ñoo ko waajandoo ñun ñëpp gis nañ coono yim ci daj bu baax a baax moom dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla fay xolam waaw parce que champion la kuy sa maam Fodé Doussou Ba rek doy na mais Dugaar nee na day xeex ak moom Dugaar du pousse du passe Dugaar nag bu jëm seeraas la jarul wutal buum nag bu jëm seeraas foo teg loolu nag bu jëm seeraas jarul wutal buum parce que day dee waaw loo bëgg a wax xamul nga ku mu jël Dugaar xamul ku mu jël la Boy Balde la jël nga waaw xamul ku mu jël la moom day wax ne noonu rek mais xamul ku mu jël waaw ba jour làmb ja nga xool waa ji du ma lay wax nii jour làmb ja laa wax de ñun wax mënooñuñ ko quoi waaw Lex dégg nga loolu saa su ne nii rek lay demee ci biir Bantamba TV tey Boy Balde la ñu jël si ñu toog waxtaan ak moom mais nee naa di ngeen am ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr muy expliquer lu bëri tamit ci wàllu journée boobu mais mbër Boy Balde maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax xam nga di sant waa Pikine waaw di sant waa Pikine bu baax a baax surtout waa Pikine Darou Khoudoss waaw di leen woo si combat bu baax a baax
Casino maa ngi leen di woo bu baax a baax si combat bi 6e chance xam nga maa ngi leen di woo combat bi combat Pikine la daal. combat Pikine waaw combat Pikine la di nuyu sponsor bi xam nga One Exhibit waaw parce que lépp ñoom la waaw combat boo xam ne wi ma ay combat wi ma maanaam daal jàpp nañ ci affaire bi daal. combat àddina la. waaw. waaw kontaan nañ ci ñoom trop xam nga di sant Pape Sarr tamit doom Pikine la Pikine dañoo war a génn xam nga ñëw jàppale ko man lu ma fayee ko si combat bi nii musuma ko fayee ko si combat. waaw maa ngi koy sant di ko gërëm. waaw Pape Sarr maa ngi koy sant. bii kese bi Pape yéegal na. non yéegal na niveau bi moom yéegal na niveau bi moom. waaw maa ngi koy sant di ko gërëm moom. waaw di sant wi ma mbooloo mi nekk sama ginnaaw. mel ni Baba Ndiaye xam nga ñoom Malick xam nga gars yi yëpp ñoom Baye Gueye xam nga sama waa xam nga. koñ bi yëpp waaw mafia bi yëpp maa ngi leen sant waaw. mais wax nga ko léegi yaa ngi bëggee gars yi mais gars yi dafa mel ni combat bi am na fu mu leen toll ci dayoo. non maanaam damaa sonn si lambu nag xam nga Dugar maa ngi dëgg ay waxam nee na moom daa sonn si lamb fayagul. moom nee na du la may dara moom. waaw amul problème yàggatul dara samedi la. incha allah soo taxaw mu fekk si la. incha allah su ma ñëwee dañuy xam ne pël bi ñëw na. moom nee na moom mooy pël. ah waaw. su ñëwee day xam ne Siteu Fodé du suwaa bi ñëw na de. moom fu mu teg combat bi du foofu de. non na dem entraîner yi. mais nee na moom dalaa xam. non waaw man tamit xam naa ko. xam nga ko waaw xam naa ko de. gis nga ko seetaan. man seetaan naa ko ba champion la ndaanaan la. waaw damaa bëgg mu jox ma cër daa wuy ma. dinaa ko yëgloo benn affaire. daa war a xam ne wuy moom mbër kaamil lay bëreel. am na combat de. man xam naa ne am naa combat waaye moom tam na xam ne am na combat. mais xam nga ni ndaanaan la. champion la. champion la moom sama grand frère moo ma jiitu si làmb yi ku am ay 19 combat xam nga ko champion la. mais xam nga Diassy Peulh combat am lu ci bëri ay combat yu métti lay bëri combat mi ci bëri day yàgg est-ce que côté boobu tamit yaa ngi ciy veillé. kan man non Dugar daal ñun daal pare nañ lépp daal lu mu indi rek wuy ma ñu def su indee xeex ñu xeex su indee bëri ñu bëri man Zil Balde moo ma jàngal bëri écrit Fall ak Balde laa nekk nag man Fodé Douce Ba mooy sama maam borom photo mooy sama maam incha allah la mais yàggatul dara su ma ñëwee day xam ne wuy ma Seydou Fodé bi ñëw na. loolu lan lañ mën a xaar ci le 20. le 20 daal en tout cas maa ngi woo waa koñ bi daal waa Pikine nañ génn combat bi 5 combat la waaw su ma limee damay juum Pikine ñëpp laa woo man doomu Pikine laa gars yi nañ ma ñëw jàppale waaw di woo sama waa dëkk waa Fuladu man foofu laa juddoo foofu laa yaroo di leen woo tamit waa Kolda bu baax di woo su ma limee damay juum tamit Guinée Bissau xam nga nañ ñëw waaw. mais ci côté xeex yaa ngi ci waajal. man ñaata kaw la am. voilà ok muy noonu nag man xeex jaaxlu man su ma bëggee bëre de damay bëri su ma bëggee xeex damay xeex man Zil Balde moo ma jàngal bëre. mais li ci des bareetul le 20 ñëw na ba pare instant bi nii yaa ngi ci ay ñaata séance wala côté entraînement. non man heure bi nag 2 séances laa noo entraîné man koor gi yëpp na ma ko entraîné. dama entraîné ba jeex barki Seydina Dugar su jàpp ne moom ëpp doole muy nax boppam de barki Seydina su jàppee moom ëpp doole muy nax boppam de. koor gi billaay wala aw ma samedi aw ma dimanche yëpp dama ko doon entraîné barki Seydina ak barki weeru koor bi. mais lu waral loolu. non maanaam parce que ñëpp yu ma jox favori Dugar ñëpp ñu ne moom mun kay. léegi lal bu yu ma la moo koy dindi entraînement moo koy faj. barki Seydina aw ma samedi aw ma dimanche dama doon entraîné billahi wallahi watalaay. ba dimanche ba ma ñëw rek incha allah samedi ba ma ñëw rek incha allah. xam nga Dugar lu koy daan. Dugar xanaa déggoolu ma xeex moo koy daan wala bëre rek. loolu rek moo koy daan. saay la de. non champion la man wuy ma am naa combat samedi moom wuy ma combat bu métti laa am waaye na xam ne moom tamit mbër lay bëreel. mais ci côté mobilisation ak wàccaay lan lañ mën a xaar. non en tout cas kon lu may wax rek. ba pare yaa ngi tout prêt ci arène nationale. bon non sama maam fii moo nekkoon toolam. sama maam fii la doon béyee barki Seydina Mohamed. fii sama tool ma soo déggee sama tool maam man sama maam moo ko moom Fodé Douce Ba moo ko moom. barki Alxuraan fii sama tool maam la sama maam fii la doon béyee. xam nga gars yi wuy ma promoteur dañoo war a gës waa kër Fodé Douce sama maam defar na fi champion yu bëri. Dubales moo nekk Dubales moo ko defar. sama maam Falaye Balde xam nga ñoom yëpp moo leen jox fii kër cosaan la. barki Seydina Mohamed damaa bëgg waa kër gars yi gëstu waa kër Fodé Douce Ba. ñun amuñu ku ñuy jàppale. yaa ngi ko mën a gars yi dañoo barki Seydina Mohamed laa lay wax nii. jàppale bi moom des na trop waaye maa ngi woo sama patron Papa Ngagne TFM. nañoo jàpp si combat bi Mam Biram nañoo jàpp ak ñoom Jara. xam nga nañoo jàpp si combat bi daal. ndax combat boo soxla la. non damaa soxla combat parce que damaa war a yegg si kaw. man damay daan su ma daanee kii damay daan keneen tamit
gars yi dañoo comprendre damaa pare de. mbër daa mel ni mer la fanaan. non waa Kër Fodé Douce dañoo ko war a génnee champion. Dugar barki Seydina Mohamed billahi wallahi wa taala barki Alxuraan nga ne samedi dama koy jaay sama bakkan. billahi wallahi wa taala man sama yaay daa sonn sama yaay daa dugg ay natt man aw ma ku may jàppale man sama yaay moo may jàppale. xam ne xolam tooy na ku ko gis xam ni tey jii famille bi am na fu mu ko bëgg a yóbbu te du Fodé Douce Ba suñu maam jooju li mu def ci làmb bari na champion yi mu jàppale dafa bari moo tax faawu gars yi di ci bàyyiwaat xel bu baax a baax instant xam naa ne sa xol tooy na ma bàyyi la nga sant gërëm. non sama yaay moom waaye sant yàlla ba samedi incha allah yàlla baax na. ma bàyyi la nga sant woote. waaw di sant waa Kolda bu baax xam nga di santaat waa Pikine waaw sama yaay daa sunu si man trop barki Seydina Mohamed day dugg ay natt di ma jox barki sant yàlla ba waaw sant yàlla. mi ngi noonu kooku mooy Boy Baldé nga xamante ni mi ngi waajal bu baax a baax te li mu wax nag dafa am solo mais bisu la 20 incha allah bis la boo xamante ni bis bu doy waar la. waaw di sant sama kër waa kër Falaye Baldé di woo ñoom Paare Baldé ñoom Sil Baldé xam nga di woo xam nga di sant waa kër Falaye Baldé ba di woo waa kër Fodé Douce Ba kër Samba Douce Ba pël yëpp maa ngi leen di woo si combat bi gars yi muy man dama bëgg ñu ñëw jàppale ma. waaw damaa bëgg wi ma ñëpp ñëw jàppale ma di woo waa Kolda bu baax Kolda fu ma juddoo waaw di woo waa Salikeñe waa Guinée Bissau waa Pata Casamance yéen su ma limee damay jum gars yëpp wi ma nañ ñëw jàppale parce que Dugar xam naa fu mu teg combat bi waaw man moom su nekkee coono parce que séeri naa ma dañ naa loo xam ne foofu noonu yàlla baax na ba samedi incha allah yàlla baax na. kon rendez-vous bi samedi la. waaw di woo sama nijaay fii sa Fodé ko tamit daa sonné si man muy si àll bi. Fils de Fodé maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. lan lañ mën a xaar ci kaar yeeg yooyu. ñaata kaar waaye yéen fàtt naa da ngeen. non ñun moom dañuy doo kon sama maam lu mu doon doy man sama maam dafay wii ma day doo man heure bu ma amee combat damay doo. sabar bëli li ma topp si ginnaaw. incha allah combat bi. dañuy gis wuy ma lu doy waar moom. côté fecc bi. incha allah nañ ma xaar incha allah. fecc moom xam nañ ni yéen moom. non nañ ma xaar incha allah. lu bees tax. waaw dañuy wii ma Falaye Baldé Fodé Douce Ba lu ñu doon demee si làmb ji. incha allah dañuy gis waa Casamance ñu ngi pare bu baax. Dugar am na combat. yàlla baax na à suivre. yàlla baax na à suivre mi ngi noonu kooku mooy Boy Baldé mais Lex tey bi ma demee bay ñëw dañ ma jaale sama benn grand boo xamante ni ku baax la sama grand boo xamante ni defakatu portable la woon Aziz portable Aziz maa ngi koy ñaanal suñu borom xale ko ci àddina yu gën a kawe ci barke Seydina Mohamed tey boo ma gisee ma xaw a géey ni nga xam ni ku sori woon ci man la maa ngi koy jaale Abuja di ko jaale Yaama Yankoba ñun ñëpp maa ngi leen koy jaale muy loo xamante ni liñ naan deedu jaas yàlla suñu borom xale ko àjjana loo bëgg a wax. waaw di wuy ma di ñaanal Pokola Baldé tamit waaw yàlla ko yàlla may ndam tamit Isaako Baldé yàlla ko yàlla may ndam xam nga sooku paa bi yàlla ko yàlla may ndam xam nga waa équipe Falaye Baldé sant naa leen baax di leen gërëm kontaan naa si ñoom trop waaw di woo waa Pikine bu baax nañ génn jàppal ma si combat bi.